كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yu tedd yi ñi ngi gërëm borom bi subhaanahu wa taala mi ñu may ñu dellu siwaat tiimaat alquraanul karim di ci jéem a seet lan lañ ci déggee mu defar sunu dundu may ñu ngërëmu yàlla ëllëg bu ñuy daje ak moom. démb ñi ngi woon ci suratul baqara waroon a def ay yi dalee téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ba téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñaar. démb xooloon nañu diggante téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ba téeméer ak juróom fukk. ñu wax leen ni sunu boroom ci aaya yooyule ci lay joxe ndigal ngir ñuy jublu xibla ñuy jublu kaaba ga bu julli jotee. mu wax ñu tamit illa bi taxoon mu di ñu ko wax ngir lay jeex ci ñi doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom di xamul fu muy jublu. ci ay yi tamit borom bi subhanahu wa taala di ñu wan ni doonte ñi ngi jubal suñu kanam ca kaaba ga li nga xam ne moom moo war a doon suñu yitte moom mooy nañuy jubal suñu xol ak suñuy xel jëmale ko ci borom kaaba gi, ndax kanam gi kese doyul. kanam gi dafay méngoo ak xol bi ak xel bi, lépp jublu ci ki nga xamante ni moom moo joxe ndigalu ñuy jublu ca kaaba ga, lépp jublu ci ki nga xam ne moom mooy boroom kaaba ga. loolu yi tamit borom bi mi ngi koy fàttali ci ay yooyu la te wan ñu ni li nga xam ne ndigal lu mu joxe ñuy jublu ca kaaba ga mu waxoon ko yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñu mu diisoon ci ñoom, ndax ragal ku leen reetaan, ragal ku leen ŋàññi, ragal ku leen sikk, ragal ku leen kokkali. loolu lépp borom bi ni jarul di ragal. li nga xam ne moom moo jara bàyyi xel moom mooy moom borom bi azza wa jall. li nga xam ne moom moo jara ragal mooy ragal suñu buum gi ñuy jokkale ak moom nekk buum goo xam ne dagg na. loolu yi tamit bokk na ci li mu jàngale woon. ñu demoon tam ci aaya téeméer ak juróom fukk ak benn nga xam ne borom bi subhanahu wa taala mi ngi wane ni dafa yónni ay yonent yoo xamante ni dafa am lu mu leen dénkoon. ñu fàttalente woon biig ni li nga xam ne moom la dénkoon yonent yi ñii doon yonent yi muy ulama yi, muy shuyuux yi, muy asatise yi, muy boroom xam-xam yi di sëriñ si di jàngalekat yi. li nga xam ne moom la dénkoon yonent yi su fekkee ñoom ñoo doon yonent yi ca loolee kon nañu doon yonent yi ci li leen waran. lan moo leen waroon? alquran tuddoon na ci ñeent: yatlu alaykum ayatina, jàng alquran ca anam ya ñu ko war a jàngee, wa yuzakkikum, di leen purifier, di leen sell yar boo xam ne dana tax jikko yu bon yi génn ci ñoom, ci nit ñi. jikko yu bon yooyu jikko yu rafet remplacer ko. ñu jël yonent bi muy modèle. jikko yi nga xam ne moo tax ñu tagg ko ñuy seet nu ñu ci ràngoowee saa yu ñu gisee bu bon ci ñun ñu dindi ko ràngoo ak beneen. mais loolu dafa am ñu ciy dimbali. ñi ñu ciy dimbali mooy ñi ñuy yar mooy sëriñ si. beneen bi mooy wa yuallimuhumul kitaaba wal hikma, mu jàngale lan moo nekk ci téere bi ci ay atte, ci ay xam-xam, ci ay xibaar, ci ay yëgle. waaye tamit mu jàngalaale ñu lan mooy hikma bi nga xam ne moo nekk ci biir sagesse bi tax ñu mën a dégg maani yi, mën a dégg maanaa yi, mën ko dëppale ak sunu dund, mën ko dëppale ak jamono. mu teg ci wa yuallimukum ma lam takunu taalamuun, xam li nga xamante ni moom bu dul woon ak moom duñu ko xam. bokk na ci yi weesu démb, bokk na ci yii ñëw ëllëg, bokk na ci borom bekki melokaanam, bokk na ci ay malaayikaam yi koy liggéeyal, bokk na ci li ñuy dund ci biir bàmmeel, bokk na ci bés bu ñuy taxaw bés penc. loolu lépp yoo xamante ni budul woon ak moom duñu ko xam. wa yuallimukum ma lam takunu taalamun. waaye bokk na yi tamit
mu xamal ñu fan lañu war a teg suñu tànk ba wuti xeeti xam-xam yépp lëkkale ko ak xam-xamu alquran lëkkale ko nag ak li nga xamante ni moom la ñuy jëlee ca wayu zakkikum ja muy jikko yu rafet yi nga xamante ni moom moo war a nekk lii animé xam-xam yi ba xam-xam yi mën a jural askan wi njëriñ loolu moo nekkoon ci aaya 151 léegi li nga xamante ni nag moom moo doon ñetteelu partie bi boobu la ñu yeggalewul woon muy aaya 152 ba aaya 152 ma bëggoon nag su ngeen nu ko mayee ñu ànd ci déglu Al-Ghamidi mu jàngal ñu ko ñu ñëw seet lan lañ ci déggee insha allahu taala. fadkuruni adkurkum washkuru li wala takfurun ya ayyuha alladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah inna allaha ma'as sabirin ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم. mbokki borom bi subhanahu wa ta'ala ci aaya yooyu le mi ngi ñuy wan ni am na ay natt yoo xam ne war nañu ko séntu ci sunu dund. képp kuy dund rek am na ay natt yoo xamante ni dina la dal warulaa bett war naa nekk loo xam ne xam nga ni lu war a mën a nekk la donte ñi ngi ñaan sunu borom mu musal ñu ci ay nattu waaye bu ko yàlla wàccee ci ñun yàlla dafa am lu mu ci xaar ci ñun bi ñu koy wax ci aaya yooyu le waaye balaa ñuy yegg ci aaya boobu le bi nga xam ne moom la Ghamidi njëkk a wax fazkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun na ngeen ma fàttaliku bu ngeen ma fàttalikoo dinaa leen fay noonu lañ ko mën a waxee fàttaliku yàlla mooy dinaa leen fay mu ne te ngeen sant ma te bu leen nekk ñuy sakk jëf fazkuruni azkuruni na ngeen may fàttaliku azkurkum man dinaa leen fàttaliku waaye man fàttaliku yàlla mooy yàlla daf lay fay yàlla daf lay jox boo ko fàttalikoo mu am lu mu la jox mu am lu mu la neexale suñu ko mënoon a waxee noonu fazkuruni fàttaliku leen ma azkurkum ma buuñaal leen washkuru li te ngeen sant ma wala takfurun te bu leen ma weddi maanaam na ngeen ma sant te bu leen weddi jëf yu rafet yi ma leen jëfal bu leen weddi lii ma leen defal wàcce ci yéen ab yonent mu teg leen ci yoon defar leen ba ngeen mel nii jàngal leen alquran leer gi di leen di dugg mu ubbi leen téere bi wax leen atte yi ci nekk ngeen am xam-xam mu purifier leen sellal leen yar leen ba seen jikko yu rafet mu jàngal leen di ci téere bi ba pare boole kook xikma ngeen am sagesse te fu jamono toll la ngeen ca war a xam te xamu leen ko woon mu xamal leen ko kon loolu bu leen ko seen borom defale da ngeen ko gërëm te bu leen sakk jëf bu leen nekk ay nit ñu ingrat fazkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun loolu am na solo ñu dégg ko. gis nga bu fekkente ni defuloo loolu mën nga nag rëy defe ne lépp loo am sa kàttanu bopp la defe ne lépp loo xam sa mën-mënu bopp la nga def la nga xam ne moom la Qaaruuna defan innama utiituhu ala ilmin indi waay bàyyi leen ma man lii ma am lépp samay pexe bopp la ak sama xam-xamu bopp la ak sama expertise bopp la bu la yàlla na tooyee ba nga defe ne lépp loo am sa xam-xamu bopp la sa expertise bopp la bu boobaa da nga war a xool yow lan nga def ci sa bopp ba pare sa bopp boobu ngay wax lan nga ci defal sa bopp li nekk ci sa cerveau li nekk ci sa yuur loo ci defal sa bopp
naka la yuur di doxe naka nga ko organiser ba muy doxee noonu yuur lan moo ko lëkkale ak sa xol lan moo ko lëkkale ak sa xëtër yi xol bi lan moo ko lëkkale ak res yi xëtër ak xol lan moo ko lëkkale ak mbaq gi lan moo ko lëkkale ak butit yi loolu lépp lan moo ko lëkkale ak deret ji daw ak lan moo koy filtré ak gàddaam gi loolu lépp loo ci defal sa bopp boo defalee loolu lépp boo defaree dara loolu ci sa bopp rek bu boobaa bu la neexee nga ni innama utituhu ala ilmin indi waaye bu fekkee defaloo ci dara sa bopp dangaa xëy rek gis lépp dox boo tàllalee sa loxo mu tàllalu boo xefee nga xef boo dégg bu ñu waxee nga dégg boo déggee am loo ci comprendre am loo ci déggee ci sa xel loola bu fekkente ni defaloo ko dara lii tax ngay xool say gët di gis defaloo ci sa bopp dara kon innama utituhu ala ilmin indi loola du dëgg bu boobaa nag na nga gërëm yàlla washkuru lii te bu boobaa bul nekk nit bu ingrat bul nekk nit bu sàkk jëf wala takfurun bi sunu borom pare ci loolu daf ci wax beneen boo xamante ni daf ñuy nekk suñu ndëgër laay mooy nekk caabi ji nga xamante ni moom ngay tijjee buntu muñ moom ngay ubbee buntu bi nga xam ne mooy tax nga am résilience nga am kattanu dékku li nga xamante ni jamono dina ko indi ci ay jafe-jafe ak benkee ñenkee doomu aadama yi nga mën leen a dékku li Cheikh El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu doon wax yaa rabbi habliya sabran astainu bihi ala xamli adal axlaaqiya samadu alquran ji la sukkandiku wax ko dafa wax ni yaa ayuha alladina amanu stainu bilsabri walsolaa inna allaha maa alsabirin yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yéen ñi nga xam ne yéen a wax ni gëm ngeen na ngeen sukkandikoo muñ na ngeen sukkandikoo julli ak ñaan xam leen nag képp ku muñ rek tàggoowoo ak yàlla inna allaha maa sabirin yàlla mi ngi ànd ak way muñ yi xam naa loolu moo taxoon góor gu tedd ga doon wax yaa rabbi habliya sabran astainu bihi ala xamli adal axlaaqiya samadu gannaaw ñoom gaa yu baax yooyu le sëriñ su baax yooyu le nitu yàlla yooyu le gannaaw ñoom yàlla nu yàlla tas ci seen barke danoo façon yéene ànd ak yàlla ci jamono ju nekk ak fépp fu ñu nekk moom Cheikh El Hadji Malick mu ne yàlla maa ngi lay ñaan nga may moom muñ goo xam ne ci laay sukkandiku ngir mën a dékku benke ñenke ak lor yi nga xam ne dina jóge ci sa jaam yi yow mi nga xam ne yow la ñépp yaakaar teew yaakaaruloo kenn kon nag alquran bu nu waxee yaa ayyuha alladina amanu stainu bis sabri was salaat daf ñu jox ñaari sukkandikukaay muñ dékku mbir yi ak jullil borom bi sujootal borom bi ak di ñaan borom bi mu may ñu kattan goo xam ne dinañu ko mën a supporter loolu le da nga koy gis ci seeni ñaan ñoom ñëpp noonu ko Cheikh El Hadji Malick Sy di ñaanee noonu nga koy gisee itam ci yeneen shuyuux yëpp yi ci Sénégal ku nekk di ñaan sunu borom mu may la muñ goo xam ne moom mooy tax nga mën a supporter benke ñi ngi koy dund ngeen ndax lan inna allaha maa sabirin yàlla mi ngi ànd ak way muñ yi te ñoom bëgguñoo tàggoo ak borom bi azza wa jall borom bi nag daal di wax jullit ñi ni leen wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaa walakin la tash'urun gis nga balaa ñuy ñëwaat sax ci aaya bi muñ gi ñuy wax nag dafa bari ay anam lool yàlla dinañu wax lan lañu war a muñ ci aaya bii di ñëw ci gannaaw wala taqulu ñi nga xamante ni dañu yàlla daf leen a moom fekk ñi ngi ci yoonu yàlla moo xam duñ doon xeexal yàlla moo xam dañu nekkoon ci benn activité boo xamante ni ngir diine l'islam yëkkatiku la ngir défendre diine l'islam la ngir dooleel diine l'islam la ba dee fekk leen ca bu boobaa bu kenn ni ñi de ñoom dee nañu jeex na déedéet ñooñu au contraire ils sont encore vivants ñoom ñi ngi dund gu neex bal ahyaun ñi ngi dund walakin la tash'urun waaye yéen nag xamul leen ni ñoom ñu ngi dund yéen da à la limite sax yéen amu leen genn ko paal ci ñooñu fekk ñooña ña ngay dund waaye deewuñu mais li nga xam ne moom la yàlla doon wax istainu bis sabri was salaat na ngeen sukkandiku ci muñ di jullil yàlla di ko sujootal ak di ñaan suñu borom lan la ñuy muñ moom la ñu
yàlla di wax fii di ñu ko limal parce que li tax ngeen war a muñ mooy dinaa leen nattu yàlla nag li nga xamante ni moom lay jur moom moo ko wax wa bashir sabirin daf ni bu nattu dikkee moo xam inquiétude la moo xam ragal la moo xam njàqare la moo xam ñàkk sécurité la mun nañu tuddee alxawf mun nañu ko tuddee insécurité rek ci domaine yëpp nag insécurité ñàkk kaaraange ba tax sa xel dalul tiit loo xamante ni dafa tax sa xel dalul ci dëkkandoo yi la jóge wala ci àdduna bi la jóge wala ci ñi nga xamante ni ñooy jaamaarloo la jóge wala ci ñi nga xamante ni dañuy fab alali jàmbur wala dañuy jël jurug jàmbur di ko yóbbu la jóge te yenn saa yi ñu yore ngànnaay dugg sa tool jël sa yëf jël sa al jël sa jur jël sa mbay wala ñu dugg sa kër jël sa li nga moom wala bépp xeetu insécurité bépp xeetu njàqare bépp xeetu tiitaange sunu boroom nee na mën nañu koo nattoo nee na yi tamit mën nañoo nattoo li ñuy tuddee xiif bekkoor mën nañoo tuddee aljour la famine toog ba nga xamante ni nit ñi amatuñu lu leen doy lu ñu dunde mu jur xiif ci dëkk yi daanañ ko gis ba ren ji ñi ngi dégg FAO muy wax naan fii ci déndu Afrique bu nu moytuwul am na ci réew yoo xamante ni ñàkk lu ñu góob ci seenu mbay dana indi xiif bu tar ci dëkk yooyee gis ngeen dégg ngeen suñu réew moom nga xam ne suñu réew la muy le Maroc nga gis ni bekkoor dafa am ba pepp yi nga xam ne dañ ko daan góob pepp ya góobuñ ci lu tolloog 50% téeméer yu ñu daan góob rek juróom fukk rek lañ ci góob loola am na lu mu mën a jur ci ñàkk kaaraange ci wàllu dund loolu dafa bokk ci li nga xam ne yàlla dinañu nattoo donc ragal insécurité dinañu nattoo famine dinañu nattoo yi tamit li ñuy tuddee déficit moo xam déficit budgétaire la moo xam déficit ci suñu trésorerie la maanaam dinañu nattoo naqsin dal am wàll alal yi wàññeeku ci biir kër gi boroom kër gi li mu daan yore dootul toll na mu ko daan bëggee réew yi lañu daan am ci budget tollootul ca nañu ko doon bëggee bu boobaa déficit yooyu la dana jur njàqare dana jur tamit xiif parce que ci budget bi moo xam ci budget familial bi la moo xam ci budget national bi la lu ci nekk dafa am lu muy supporter ci wàllu dund dafay am lu muy supporter tamit ci wàllu kaaraange léegi bu loola amee déficit mën na am répercussion mën na am lu muy wàññi wala lu muy jur ci wàllu kaaraange gi wala mu jur ko ci wàllu ñàkk dund gu doy gi mu nekk xiif bi wa naqsin minal amwali dina leen nattoo déficit ci wàllu alal mun na leen a nattoo yi tamit mortalité wala anfusi te mortalité boobu le mën na nekk ci biir nit ñi mën na nekk ci biir jur gi bu boobaa yi tamit dañu xam ni sunu borom moo wàcce nattoom wa thamaraati dina sax def mu am déficit ci récolte yi maanaam ci li nga xamante ni moom la ñuy góob ci mbay mi mu wàññeeku ba du toll na mu daan toll comme ni ñu leen ko waxee léegi gis nañu ni au Maroc 50% téeméer yi ñu daan góob juróom fukk rek la ñu góob kon foofa am na déficit ci wàllu mbay mi donc kaaraange ci wàllu dundin dana am loo xamante ni dana ko fa feeñee donc lii yëpp sunu borom dafay wax ni ay mbir la yoo xam ne lu mën a gaar doomu aadama la lu mën a gaar nit la lu mën a gaar penc yi la mais li muy tar sunu borom daf ni bu dikkee ñi nga xamante ni ñoom dékku nañ ko am nañu résilience ñi nga xam ne muñ nañu ko ñooñu le yàlla mu ne wa bashiri saabiriin kon ñi nga xamante ni ñoom ñooy muñkat yi na nga leen bégal am na lu leen di xaar gis nga dafay wane ni rek muñ dafa nekk jikko góor dafa nekk jikko nit boo nee góor rek dañuy defee ne góor borom sikkim lañ ci jublu mais dafa nekk jikko góor liñ ci jublu mooy dafa nekk jikkoy nit koo xamante ni am nga conscience ni àdduna bi mënul nekk rek loo xam ne dafay wéy di nëtëx dina am ay moment yoo xam dina am ay jamono yoo xamante ni àdduna bi dina am lu fi gaar ci ay jafe-jafe te nit moo ko war a dékku ba génn ci
dékku gi mu koy dékku nag bokkul ak mu nekk koo xam day démissionné mu xam koo xamante ni dafay daal naan yàcc rek daal di wàcce loxo yi daal di ni yàlla moo ko wàccee man mënatuma ci dara. ñaar ngay boole, da ngay boole muñ ak di julli di ñaan borom bi. julli ak ñaan borom bi nag loolu moo ànd ak jëf, parce que lépp looy ñaan borom bi dangaa war a jóg dox lii tax li nga yaakaar ni boo ko doxee loola dina am. kon bu nattu yi ñëwee nga muñ ko, istainu bis sabri, mais da nga ciy teg was salaat di julli di ñaan borom bi. boo jullee ñaan dox moo ci tegu, maanaam jëf moo ci tegu ngir li nga ñaan nga gungee ko say jëf ba yàlla fekk sa la ca. loolu nag sunu borom dafa wax ni noonu mooy doxalin wi, ndaxte yërmande yàlla weesu na fi ngeen ko foog. bu ngeen doxalee noonu, ñi nga xamante ni muñ nañu, ñi nga xamante ni dékku nañu ko ba pare bañ ni yàcc ni yeccar, bañ bàyyi seen loxo mu daanu, mais ñu jóg takk seen tànki tubéy wut ay pexe, def ay effort pour jañax loolee mu jëm gannaaw, loola ñu ñaan borom bi ñu dox jëm ci lu koy jëmmal. yàlla mu ne ñooñu mooy ñi nga xamante ni wa bashiri sabirin. ñooñu nag dañuy xam ni yàlla moo indi mbir yi, yàlla mi ko indi it moo ko fi mën a dindi. moom mi nga xam ne moo leen sàkk ci moom la ñuy dellu. ñooñu moom la alquran di wax allazina iza asabathum musibatun, bu leen lenn loo xamante ni lu metti la dalee, loo xamante ni nattu la dalee, dañuy wax inna lillahi, ñun yàlla moo ñu moom, wa inna ilayhi raji'un, te it ci yàlla la ñuy dellu. loolu nag ñun fii dañ koy faral di waxee rek ñi nga xamante ni duñu génn àdduna, waaye musiba moom mooy lépp loo xamante ni dal na la ci wàllu nattu yi ñu wax yépp nag bu dalee doomu aadama dana xam ni ca yàlla la jóge, waaye it doomu aadama dana xam ni ca yàlla mi nga xam ne moom la jóge, yàlla moomu moo ko mën a jañax. yàlla moomu ko mën a jañax nag ni mu koy jañaxee, ni mu koy dindi, moom moo ko xam. waaye bokk na ci sabab yi nit ki gannaaw ba mu defee acte de résilience ba pare mu jóg ñaan borom bi ci ñaari anam la, ñaan ci kaddu ak ñaan ci jëf. ulaayika nag ñooñu le bu ñu defee loolu le alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaayika humul muhtadun. ñooñu mooy ñi nga xamante ni bu ñu defee loolu yàlla dana wàcce ci ñoom yërmande, dana wàcce ci ñoom barke, xéewal, dana wàcce ci ñoom ay xéewalam. te it ñooñu ñoo tegu ci yoon wi nga xamante ni mooy yoon wi jub jëm ci borom bi subhanahu wa taala. parce que yoon wi jëm ci borom bi subhanahu wa taala du découragement, du résignation. yoon wi jëm ci borom bi subhanahu wa taala xàmmee nattu la ak yaakaar yàlla, xàmmee nattu nangu ko, yaakaar yàlla ñaan ko. ci diggante nangu gi ak ñaan gi nga dox jëf wax lii tax li nga ñaan yàlla, li nga xam ne moo cee kojug nit, li nga xam ne moom la ci nit war a def, yow nga jóg def ko, ñaan borom bi nag dajeeg yaakaar ki nga am ci borom bi. kon loolu moom mooy salawaat wa rahma. muhtadun ñooñu la ñu teg ci yoonu njub bi nga xamante ni yoon wi nga xam ne moom moo lay jubale jëmale ko ci borom bi subhanahu wa taala. mbokk yu tedd yi, ñi ngi gërëm borom bi subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi alhabib al mustafa, di ñaan borom bi mu nangul nu sunuy jaamu yàlla, baal nu sunu ay bakkaar. yàlla nu yàlla may ñu fekke ko ëllëg ak yeneeni at, te lépp rafet, ànd ak wér, ànd ak sutura yàlla. yàlla na yàlla def jàmm ci sunu réew, def ko ci àdduna bi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.